nge mano nge yi mali jeng mali nge yi elaji duba ne nona assalamu alaikum pamaja ha samaraka mangi lay bege mangi fi france way sama xel bi yeb mi ngi bop da xam nga grand théâtre sama yeuf donc sama yeuf buy dem grand théâtre di fekk ji sama yeuf sama xol fa mu yeuf eh pama defal ni ñepp di xaar ci sante elegant calme way li neex show ñepp content yow ya mom way ci sa dere la won ko ñepp won ko ak won ko sénégalais momo sante len alpha sante len na ngeen sante bi dem tek dekk ba ndax nak way dere pama I love you.